tànk yi bu dee ci cangaayul farata moom dañ ko war a xaliil mooy raxas diggante baaraami tànk yi. bu jàppee nañ waxoon ne moom la ñuy jàppe mbaa mu sangoo farata nii nu wax ni moom la ñuy sangoo te fekk mu xàmmee ay farataam ak i sunnaam kon ñëpp maase nañ ci ne la mu def baax na. bu dee nag fekkul mu xàmmee ay farataam ak ay sunnaam am na ñu ne lam def baax na am na ñu ne lam def baaxut. sëriñ bi nag day tàmbalee foofu di wax lenn lu ne ay farataam ak ay sunnaam te nag jëkke jullik farata. mu ne jullik farata boo toppee ni al imaamul Xawfi yi waxe am na fukki farata ak juróom. ba ci jëkk mooy yéene mooy nga dog rekk ci jullik farata googee. yéene moom daa yomb ba nga xam ne ku ànd ak sagoom buñ ko ne woon bul ko def du ko mën a ñàkk a def. lépp loo dogu rek ci def ko yéene nga ko. bu ñu nee dañuy sart yéene ji mu lëkkaloog allahu akbar ju yëkk joojee mooy rek ñu sësaloo. boo bañee jax-jaxi man nga wax ci sam xel ne yéene na ma joox farata ji daldi wax allahu akbar mu sës ca fa saasa. yéene ja day farata muy benn, allahu akbar bi ngay njëkk a wax ci julli gi di farata muy ñaar. ba ngay wax allahu akbar jooju fekk nga taxawit day farata muy ñett nga xam ne soo mënee taxaw ba noppi toog wax allahu akbar door a jóg jàll du baax. nga teg ca jàng faatiha muy ñeent. bu dee moom rekk ay julli wala moom mooy jiite jàng faatiha farata la ci moom. taxawaayu jàng faatiha ba it farata la kon muy juróom. bu dee nag dañu koy jiite moom julliwut moom rekk jiitewut kon jàng faatiha nekkatul farata ci moom. bu ilimaanam dee biral sax maanaam di wax ca kaw moo xam ma ngay dégg moo xam déggut danañu sib moom muy jàng ca suuf. lay sunna mooy mu ne patt rek di ko déglu. bu ilimaanam dee wax ca suuf nag moom itam ñu sopp muy jàng ci suuf ndax am xelam bañ a nekk ci leneen. nga teg ca rukkoo mu juróom benneelu farata yi. rukkoo nag mooy mu sëgg ba ay téngam jege ay bëtiwoomam. bu sëggee rek ba téng yi jege bëtiwoom yi rukkoo am na. waaye nag lañ ci gën a taamu mooy nga jàpp ci say bëtiwoom bu dëgër a dëgër te bëtiwoom yi ak tànk yi jub nga bañ a mel ne ku xaw a sukkaale bañ a nuru kuy sukk. juróom ñaareel mooy siggee ca rukkoo ba. noonee nga sëggee di rukkoo boo jàllee rekk sujjóot bàyyi nga farata faaw nga siggee ca rukkoo ba door a jàll sujjóot. juróom ñetteel ba mooy sujjóot. siggee ca sujjóot ba nag mooy juróom ñeenteel ba ndax loo yàgg-yàgg ci benn sujjóot boo siggiwut defaat beneen rek doo mën a am sujjóotu ñaareel. fukkeel bi mooy soo bëggee ànd ak keneen mu jiite la ak julli da ngay am yéene ci mu jiite la julli googee ba ngay tàmbali. waaye boo li xaamoon ba kàbbar tàmbali julli sa julli bopp kilifa goo am yaakaar ci julleem ñëw moom itam ci tàmbali julli doo mën a wéy rek noone nga kàbbare woon daldi ànd ak moom. da ngay gaaw kay àggale julli gi nga tàmbali woon bu googee nekkee gu ñuy baamu nag nga daldi ànd ak moom baamu. fukkeel ak benneel mooy toftale maanaam la jiitu la ca topp ca mel ne allahu akbar ak yéene ja jiitu
jàng fatiha ak taxawaayam topp ca rukkoo ak siggi sujjóot ak siggi loolu di benn rakka toftaloo noonu ba julli gi àgg farata la bu doon julli